lii nag jaaro aqiiqa la muy jaaro xaalis pur nga xam ne yàgg naa see ñëw di si waxtaane yéen tey nag ma bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax sama mbokk góor ñi jigéen ñi mag ndaw ndax dafa nekk mbir moo xam ne ku ne war na ko am ndax jaaro xaalis moom bi nga xam ne raxul dara lépp xaalis pur la nga di ko takk sa loxo ndeyjoor rek dafa baax waxuma laa nag mu am luñ dëxiñ si biir te ñu baree bari dañuy nekk di dund moo xam yaa ngi bëgg kaaraange yaa ngi bëgg ubbeekaay yaa ngi bëgg sa bépp liggéey boo yëngatu yàlla may la si yokkute yàlla may la si ay tànki kanam yaa ngi bëgg itam sëy ba nga nekk mu neex yaa ngi bëgg tukki bëgg lépp sotti yaa ngi am si loo nekk bëgg lépp sotti yaa ngi bëgg daal yàlla may la ndam te lu si gën a bëri nag dañ ko liggéey si jaaro yi ndax jaaro yi nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek ndax ñu si gën a bëri dañ ma ko réclamé dañ ñaam dañuy commandé ay jaaro te ñu si gën a bëri itam da leen di nax ndaxte lu leen koy jaay day seer lool te yaakaar naa ne mbir mi seerul ñun de li leen koy defalee nekk lu seer ndax dañuy bëgg ñëpp mën see am ñëpp mën see jëriñu ndax ñun ñi di wax ak yéen gis ngeen jaaro yu ma takk man mi si boppam dama koy takk te xam naa njëriñ gi si nekk te la ma see def itam amul dara lu may defal sama bopp te du ma ko defal nit li may def si samay jaaro moom lay defal nit dégg nga ak nit ku mënti doon ak soxla bu mënti am ndaxte boo ñëwee di commandé jaaro bi day ànd ak soxla nga ne man kat lii ak lii ak lii ak lii mooy sama soxla su ko defee ñu mën koo bàyyi waale xel bu fekkee dañuy tëgg xaatim si sa tur ak sa turu yaay wala bu fekkee ne si wàllu diggante la ñu xool yi ñaari diggante yooyu yenn xaatim lañ ci mën a tëgg ba pare itam day ànd ak ay sangat ndaxte nit ki doo ko jël ay jaaro rek jox ko mu dem noonu am na si ñoo xam ne sax seen biir jaaro yi dañ siy def ay saabu ñi nee na ma buñ ko ubbee saabu la ñuy fekk si biir ñi naan ma ay bant ñi naan ma ay këyit ñi naan ma ay coton xam nga loolu daanaka amul njëriñ te boo bëggee jëriñ nit ki bu ko jox loo xam ne da koy lor bu ko jox loo xam ne bu ko jëfandikoo du ko jëriñ dara ndaxte man li ma leen di jox bëgg naa bu ngeen dawalee bu dee ay quelques jours wala quelque temps ngeen ñëwaat ne ah alhamdulilah rabbil alamin ba li ñu jox nii ñu ngi si gis ay yokkute gis nga ñaari bidon yi ngeen gis nii day ànd ak moom waaye bu fekkee ne dañ lay jox sangat yi itam duñ ko def si ay bidon dañ lay koy jox boo ko jotee ñu def ko si bidon yi dégg nga lii mbir yu yéema la yoo xamante ne nii macha allah baax na si nit baax na si dundu doomu aadama si fànn yëpp si ubbeekaay si kaaraange si bayra si neexal diggante lu mu mënti doon am na ay sunguf yoo xam ne yu ñuy liggéey la yu jëm si wàllu ndimbali original bi xam ne moo zone noonu xëy dégg nga ñocc xaax coy yi nga xam ne si maanaam dañ koy liggéey yi da ko jox doomu aadama bi nga di ko jëriñoo ak tam ànd na ak ay cuuraay yoo xam ne nit ki bu ko jotee itam da koy suuru kon mbir mi ànd na ak sangat ànd nag li nit ki di suuru am na si yoo xam ne sax bu dee sa cas dafa critique mun naa ànd ak sa téere booy takkaale kon ngeen bàyyi ko xel gis nga lii lu ñuy suuroo la kon bi ñu leen joxee mbir mi rek dana am lu muy àndal ba nga xam ne yow mi koy jëfandikoo da nga xam ne sa xaalis wala li nga jëndee lii pertoo ko te loolu moo si gën a ëpp solo ñu dimbalante yéen comme ñu ñi di waxee yéen yàlla am na lu ñu xamal te dañ koy am dañ koy takk dañuy takk jaaro bu baax dañ koy jëfandikoo te xam nañ li si nekk si ay ngëneel te képp koo xam ne soxla nga ko ak soxla bi nu mu mënti toll yow daal wax ñu rek ah man kat lii mooy sama itte lii mooy sama soxla bu ko defee ñun lépp luñ ci mën danañ ko def incha allah ndaxte dimbalante ak yéen moo ñu tax a jóg ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yàgg ñoo topp dañuy suivre suñ secret yi leen di jox am na ñoo xam ne dañuy oo dañuy remercier am na ñoo xam ne dañuy ñaanal bay jooy ñun tam noonu lañu bëgg ñëw itam di ko dimbalante ak yéen kon képp koo xam ne soxla na ko rek numéro baa ngi noonu 76 605 63 19 mën ngeen ñu si woo wala ngeen bàyyi ñu message si whatsapp bi ndaxte ñu affaire sëriñ dafañ ko liggéey waaye ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi ñu message si whatsapp bi foofu foo mënte nekk si àddina bi foo mënti ne dañ la ko liggéeyal yónnee la ko fi nga nekk incha allah kon ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla suñu borom mu dafa ñu jàmm ak tawfeex ndaxte nit da ngay dund am yu bëri yu lay gaar problème yi bari na nit mën nga am alal sax te doo am jàmm nit mën nga am jàmm te doo am alal ñaari yëpp benn mënta dem bàyyi moromam kon ñu ngi ñaan si yàlla may ñu teraanga àddina may ñu teraanga alaaxira dafa ñu njub aar ñu sàmm ñu si zaahir ak si baati yàlla neexal sëy yi neexal diggante yi yàlla barkeel képp koo xam ne yaa ngi am looy xëccu te mu gën si yow yàlla la ko yàlla mottali kon ñu ngi dénk ñëpp loolu di leen ñaanal di ñaan tam yéen it ngeen ñaanal ñu di baalu ak ñëpp bu fekkee ne suñ kàddu wala suñ jëf mas nañoo tooñ nit ñu ciy jégalu kon ñu ngi leen fa ba suwaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu